asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. nuyu ñëpp. donc le temps mbokk yi dugg si incha allah ñu commencé live bi waaw te mu tey bi nag moom waaw ñu xaar tuuti rek mbokk yi gën a dugg incha allah ci livre kii bi la ñu war a wax ngeen baal ma une seconde alors ok ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi nuyu ñëpp donc waaw xaw nañ fi gëj tuuti nag c'est vrai que xaw nañ gëj laay bi peut-être busy rek donc waaw mais namoon nañ leen ama call you back maa ngi ci live bi ama call you back ok maa ngi ci live bi maa ngi lay woowaat maa ngi démarré maa ngi lay woowaat yeah ok all right thank you waaw donc sans plus tarder xam naa ñu xaar tuuti comme ni ma ko waxee sànq mbokk yi gën a dugg si xam naa tey moom nous allons parler de normalement sax dañoo taqale bu baax grave quoi pour mën a def live bi parce que je pense que am na mbir yoo xam ne bu amee am yeneen mbir wala yeneen nit yu koy jéem a contrer teg ko ci ay yenn subjectivisme yeeg yooyu je pense que dafay nekk un devoir pour jëpp képp koo xam ne peut-être ñaari nit ñoo ngi lay déglu dafay nekk un devoir pour nga asalaamaaleykum pour nga réagir donc Thierno Alassane Sall dafa génn benn livre donc livre boo xam ni moom daf ci dénoncer ay mbir yoo xam ni dafa amoon ci biir gouvernement bi ci digganteem ak ñoom Macky Sall surtout par rapport ak pétrole bi moom mi nga xam ni moo doon ministre bi nga xam ni moo géré woon domaine boobu donc am yu bëri yoo xam ni ñun Sénégalais yi peut-être duñu ko wax peut-être yenn saa yi sax xadi nuyu nañ la bu baax waaye peut-être ñun Sénégalais duñ ci am accès amin peuple bi même peut-être que médias yi sax am na yu bëri yoo xam ni duñ ci am accès am na yoo xam ni les gens ils parlent de secret d'État il y a tellement de termes d'expression yi ñuy utiliser yoo xam ne c'est des expressions importées yoo xam ni colonisation néocolonialisme ba muy ñëw moom moo ko charrié waale ëndaale ko donc ay yoo xam ni c'est ay concepts yoo xam ni c'est ki nekk derrière c'est par rapport à son histoire wala par rapport à sa vision du monde lay ñëw adopté ko mu coloniser keneen après yi ko ci arrangé mu imposer ko keneen kooku comme ñun ak France defe naa France ñoom bi ñuy waxi pouvoir yeeg yooyu xam nga ay pouvoir Djibril Sidibé pouvoir exécutif yeeg pouvoir médiatique yeeg judiciaire yeeg yooyu yi nga xam ñoom Montesquieu ñoom ñoo ko créé ñoo ko teg je pense que c'est par rapport à ñoom ay seen histoire ay mbir yoo xam ñoom dañ ko dund peut-être moment boo xam ñun ñoo ngi doon dund l'esclavage waaw jamono ay 1700 moment yoo xam ne ñun esclavage lañ doon dund ñoo ngi tas Afrique ñoo ngi koy partager def ko gâteau et tout donc qui n'a rien à voir avec suñu histoire donc bi ñu coloniser lañ ko indi après bon jàngal ñu nan la ñuy gouverner sans tenir compte de ñun en tant que groupe humain bi nga xam ne dafa am ay particularités ñu bañ a tenir compte ci ñun nu ñuy xoolee adduna bi donc il était juste question de indil ñu li nga xam ne dinañu gën a aliéné li nga xam ne dina gën a tax ñoom ñu gën a am contrôle ci ñun mais malheureusement ñun
c'est à travers suñu école bi dañu bàkkoo ku gën a xam ku ko gën a maîtriser ku gën a maîtriser li nga xam ne Occident moo ko indi colonisation moo ko indi néocolonialisme moo ko indi kon ay pensée wu yoo xam ne benn pensée wu Robespierre la par exemple en tant que franc-maçon léegi ku gën a maîtriser yooyu gën ko mémoriser dañaan waa ji borom xam-xam la donc waa ji war na diriger donc fa la ñuy teg lu bëri loo xam ne ñoo ngi koy dawal dañu dawal mais duñu xool fan la jóge ak ki ñu ko indil lan moo doon plan wam gën ñu koy indil moom en tant que colon ok léegi ñu ñëw bu ma laajee nit yi bu ma laajee sénégalais yi kan mooy Baxaw kan mooy Mbaye Pékh gars yi dañ naan mooy diw xam na dañ koy xam waaye nañ la wax mooy kan ma laaj sénégalais yi kan mooy Messi gars yi dañ ne Messi moo ngi juddoo kii nangam joué na Barcelone joué na fële bi mu nekkee fee nga laaj gars yi kan mooy Modou Lo ak Balla Gaye ñu jox la information yëpp ci Modou Lo ak Balla Gaye mais léegi nag ma laaj leen kan mooy Thierno Alassane Sall gars yi nañ ne oh waaw xaw ma ko wala peut-être benn ministre la woon bon waa ji nekkoon ci système bi jot na liggéey gars yi donc you know ma laaj par exemple kan mooy juge Dème non ko benn juge la woon après est-ce ñun ni ñuy defee ay effort pour xam ñeneen yi nga xam ni ay xam-xam yu amul bénéfice par exemple Messi comme li may wax gars yi sénégalais mooy ki nga xam ne bu ñu ko neewee ñun bokk ñun sénégalais ñun ñëpp ci laa bokk bu ñu neewee Moussa yonent yàlla Moussa dafa jël alxuraan ne ñu dañ ko ni yàlla dafa bant bi dóoral ci géej gi xar ok géej gi xar boo dóoral ci géej gi na xar ban Israël ngeen traversé ñun sénégalais ñun ñooy ñi nga xam ne ñu ñëw ne non booy bant bi booy au lieu ñu xool sax miracle bi am comme que bon ci tamxarit lañ nekk non duñu xool loolu de xam lu ñuy xool booy bant bi booy bant niim la woon de gain ki ne waaye booy sama maam gain bant bi di gertu ba xam nga donc ñu jaayante connaissance évaluation connaissance par rapport ak au lieu ñu xool action bi géej gi xar gi miracle bi ak ñi ñu sauvé noonu non lu ñuy xool ñun mooy perdre du temps ci ay xam-xam bu amul bénéfice comme ni ko yàlla di waxee suutul Kahf xam nga Babacar nuyu naa la Sadiq xam nga ñu ko yàlla waxee suutul Kahf gars yi naan non ñaar la ñu woon ak xaj bi muy ñett non ñett la ñu woon ñeent la ñu woon ak seen xaj bi muy juróom non juróom-benn ak seen xaj bi muy juróom-ñaar yàlla mu ne boo leen ko xamee xam-xam boobu ban bénéfice la am donc yàlla moo ngi ñuy wan ni am na xam-xam yu amul bénéfice mais ñun souvent j'ai l'impression que ci xam-xam yu amul bénéfice yooyu ñun la ñuy perdre du temps quoi pourquoi parce que xam-xam boobu comme que man jaar nañ ci comme grand temps reggae yi ay grand yu njëkk ya ay orchestre Aragon lañ doon topp booy xoolal booy jazz booy Jimi Hendrix booy dafa ñëw grand yoo xam dégguñu anglais pour dire que loolu dafa yàgg Sénégal mais par société bi boo xamee boo amee benn xam-xam am loo xam lu jóge ci tubaab yi day wane suñu complexe tout quoi ni ñu nekkee ay complexe yow léegi da nga ciy dosé da nga ciy ngandul sa biir koñ quoi non waa ji borom xam-xam la booy xoolal booy mari la xoolal Karl Marx non Heidegger gain non Kierkegaard dafa ñëw may grand temps ànd jëf yu njëkk ya communiste yooyu gauchiste yooyu mais dañoo mémoriser ay des histoires qui n'ont rien à voir ak suñu kii mémoriser mais jamais ñu def sax un travail de réadaptation xam ok Heidegger ay xam-xamam mais est-ce que am na rapport ak ñun par exemple ni ñuy xoolee adduna bi non mais moom day mémoriser affaire bi mais pour ngandulu au niveau de koñam quoi wala au niveau de rajo bi muy toog mais tamit ñun tamit peuple bi dañ naan jaajëf waay waa ji génn non kii war na nekk ministre parce que borom xam-xam la mais booy xool xam-xam yi amul bénéfice parce que xam-xam yu bëri ñuy topp bu amul bénéfice tey ñun technologie bi du ñu importer ay lépp chinois yi ñuy indil ay chinois yi sax ñooy raw léegi xam nga te ñun nag wax dëgg yàlla nee nañu ñun dañoo jege yàlla ñun nee nañu ay jullit lañu nee nañu ay chrétien lañu nee nañu ñun ay nit yu baax lañu ñun Cheikh Ahmadou Bamba daf fi ñaan ñun Maam Maodo daf ñu ñaanal Omar Fouti yu ñaan na fi xam nga ñun Mbaam Ba lay ñaan ba pare ñun ñoo gën a arrière ci adduna bi donc y a un problème ñun en tant que peuple donc pour revenir donc bu ma laajee gars yi kan mooy Thierno Alassane Sall mais day dommage quoi dafay dommage que am ñoo xam ne ñu ne non xaw ma ko quoi xam nañ ko en tant que ministre peut-être mais sànq dama dégg benn journaliste lu baax la wax ci moom bu nekkoon Walf xam nga lu baax la wax ci moom mais quand même mais mu ne xaw ma ko woon quoi mais man mais parce que journaliste am benn émission bu ñu def Walf Fadjri quoi mais mu wax
wax dëgg yàlla ne bon il a lu le livre vraiment approuvé na livre bi et tout mais xamul woon Thierno Alassane mais comment cela est-il possible yow en tant que journaliste mais xamoo waa jooju quoi mais noonu la amee ay comme ñoom ay Habib Demba Fall par exemple journaliste xam naa ko quoi mais ay ñoom Aïssatou Diop Fall ngay dégg te ñooñu dañ si ñëw après quoi mooy ñi médiocre quoi la médiocrité ñooñu ngay dégg mais y a d'excellent noonu la amee ay nit yu baax biir Sénégal mais tellement médiocrité bi day def bruit ñoom la ñi nga xam ne les élites yi nga xam ñoom dañuy réeral ñooy manipuler peuple ñoom ñoo am intérêt ci médiocre ñi médiocre yi nekk ci kaw parce que ñoom ñoo moom télé ak rajo yi tamit ñoom ñooy promouvoir les médiocres xam nga mais ñun en tant que peuple ñoo war a fipp Thierno Alassane mooy kan man dama def sama homework jéem a xam waa ji mooy kan premièrement damay joxe quelque kii rek mooy benn nit boo xam dafa doon grève bi muy grève moom Donaay Naajo la sama mbokk Haalpulaar xam ngeen Donaay Naajo la ñun am nañu ay kii de parenté côté Donaay quoi man sama famille donc bu ma xamul après mëkkee naa xam papaam mooy kan naa xam ay connexion mais xam naa kan mooy sam papa xam naa kan mooy papa yi beneen paa bu daan ñëw jóge Fuuta ñëw gàlle ni mu daan fanaanee ay julleem gis naa seen principe la ñu daan waxtaanee maa ngi koy fàttaliku par exemple léegi da ngay gis ay paa yu bëri di waxtaan mais ñoom seen jamono ma ne bay attends paa yi daaw ma dégg ñuy waxtaanee affaire yi quoi xam nga donc j'ai une idée bien que xale lañ koy nekk mais di nga xam ban une idée quoi yan ban mentalité lañ doon demee donc papaam imam la woon Thiès aussi te xam naa fan la jógee quoi mais dama leen jox benn bon nekk na Malick Sy di grève ñu boole ko papaam ne ko Thierno de dafa nekk fële di diriger ay grève paa bi ñëw naan ko indil problème ne ko mu ne non papa damay grève parce que ñun fii la ñu dëkk Thiès mais dafa am ñoo xam ne ay caajaay lañ jóge exactement caajaay la am étudiants yu jóge ay élèves kii yu jóge woon caajaay xam nga caajaay lañ jógee mais mënuñu lekk donc ñoom Pape Djibi Fall kii nu ma sax Pape Djibril Fall la bu caajaay raay nee nañ caajaay la jógee donc Pape Djibril Fall bi nekk TFM sa waa dëkk waa caajaay donc am na si say mbokk yooyu ñi nga bokkal village ñoo xam dañu nekkoon town dañu nekkoon mais amuñu lu ñu lekk amuñu fu ñu fanaan quoi Thierno Alassane Sall en tant que kii mais grève diriger grève pour ñooñu ñu gérer leen quoi papaam ne ko bu nekkee loolu la kon de continuer nga grève bu nekkee ay pauvre ngay dimbali vas-y beneen bi mooy Macky Sall bi mu ñëwee di ko recruter te li may wax ni bon ñi ma xam ngeen du ma waxantu quoi normalement war nga xam loolu yàlla rek moo xam nit mais normalement right damay wax li ma xam laay wax d'après samay enquête quoi beneen bi Macky Sall bi muy ñëw pour liggéey ak moom papam lan la koy wax ne Macky Sall ah dina ànd ak yow de maa ko jur mais nag bés boo defee lu dul luy ay fen yéen ñaar di ngeen xeex man mbaddu déggulee bañ sama mbokk Haalpulaar yi saa waɗi ko wonaa laawol onon ɗiɗo mon mbaddu boo defee lu dul yoon xamal ni jour boobu yéen ñaar di ngeen am problème loolu mooy côté dama lay jox ñaar rek li ci des continuer affaire du jeex quoi du jeex waa ji affaire yu bëri la def quoi te ñu mel noonu dañoo am biir Sénégal ñun ñoo war a ñun en tant que peuple ñoo leen war a promouvoir fexe ñëpp xam leen parce que les ennemis du peuple dañuy fexe ba gis ngeen Sonko par exemple gars yi ils ont diabolisé lu nekk lañ ko wax nañ fa ay terroristes la ils l'ont traité de tous les noms d'oiseaux heureusement que les gens ont résisté ba mënuñu si dara quoi le peuple bi a résisté donc il y a d'autres Sonko yoo xam ñoom ñëpp ñoo war a booloo biir ñu ànd parce que benn nit mënul diriger loolu la yàlla di wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne ko del consulter sahaaba yi te pourtant Jibril day kii day ñëw di informer yàlla moo ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam mais daf ko naan màgg loolu bul jël décision te consulter wala pour dire que esprit de groupe bi donc benn groupe de nit yu baax ñoo war a diriger Sénégal donc ñun suñu job mooy ñu fexe groupe boobu ñoom Thierno Alassane Sall ñoom Sonko ñoom juge Dème ñoom capitaine Dièye gars yi ñi nga xam ne au moins sacrifié wu nañu pour peuple bi ñooñu ñu fexe ñoom ñu ànd loolu moo war a nekk ñun suñu job en tant que peuple man loolu laa gëm te ci loolu la ñuy jéem a dox parce que dama leen di wax dëgg la machine Macky Sall en tant que monstre du n'importe quoi moo ko fiy jëlee pourquoi parce que dem na seeti français yi mais français dañoo dugal seen xaalis ci pétrole bi tubaab yi du ma français yi sax mais lobby yooyu noonu nga xam ne mën nañ créer ay guerre comme ay Mali whatever mën nañ jaxase àdduna mën nañ dem rey Kadhafi éliminer ko du mujj fenn ñooñu noonu mais seen connexion yi dañoo investir Sénégal ñoom ñooñu gën a xam suñu bopp ils ont leur service secret donc ñun en tant que peuple ñoo mën a porter ay nit yu baax après duñu xanaa duñu sànni bomb rey yi ñun ñëpp xanaa loolu rek moo si mën génn peuple bi moo tax ñoom je vous l'avais dit bés bu jeunesse yi jógee comme ñu mel ni yenn boy ñoom Y'en a marre qui malheureusement ont été très dupes mu attanuñu woon combat bi
comprendre ñu enjeu yi comprendre ñu dara moo tax facilement ils sont laissés corrompre parce que nasaraan si day nëw bés bu jeunesse africaine yi jógee ñoom boobu la ñuy jeexal moo tax dañuy investir lu ñu mën ci fexe ba jeunesse yi di nelaw ay balai citoyen ay affaires yooyu lavage moo tax ñuy ay les instituts Einstein là affaires yooyu ñu ñëw di former yenn jeunes yi en leadership dellu leen Afrique ba pare booster leen ci yenn kii yooyu c'est parce que loolu rek mooy seen point faible et pour ñun il faut ñu comprendre ko mais ñi ma fi cité sànq ñoom ñëpp ay jeunes lañu ah comme mais ñoom ñëpp ay jeunes lañu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñan ñoo ko dimbali woon yàlla kan la ko booleel ñoom Saad ibn Muaz waa kii Ansaar yi mais ay jeunes la ñu woon donc jeunesse ñoo mën a gérer affaire yooyu xam nga donc pour revenir Thierno Alassane Sall li may wax nii waxuma pour wallahi billahi dama ne wallahi waxuma juste pour wax ay kii non dama leen di wax right pour ngeen dem ngeen def seen recherche waa ji jàng moo ko teg xam-xam jàng imam la dafa jeexal alxuraan day làkk français di làkk anglais di làkk arabe couramment arabe mais taxawul fenn di ngandul di doser loolu man samay recherche yu ma tegal ñu jege ñoo ma ko tegal ma soog a comprendre mais amul fenn fu mu wane ma ni mais lan lay xaar Sénégal lay diilal bu defee loolu mu dem na dem wan gars yi dégg naa arabe donc alxuraan bi ku gën a dégg arabe wax dëgg yàlla ngay gën a mën a comprendre alxuraan bi parce que l'arabe classique xam ngeen nu muy fonctionner yàlla may na ko loolu mais beneen bi mooy dafa am nit yoo xam ne ci adduna bi yàlla moo ubbi seen xel waa ji 2 prix concours général bac C la amoon bac C mu jël ñaari prix concours général la jël ñaar xamoon ngeen léegi la ñoom Macky Sall yàq jàng bi mais ñu suñuy jamono temps yi concours général di am di jaar yoon xam ngeen ñun ñëpp jaar nañ li sax ay crack ñoo daan jël concours général xam nga il faut nga nekk crack gaa ñaar la ci jël xam nga comprendre ñaar la ci jël mu pare loolu am ay mais waa ji lan la jàng dawal avion kii yooyu kii avion la jàng aviation la def léegi nag mu jóge fa nekk ARTP am na ay fonction damay résumer fonction yu mu jot a kii mais li ñu ci gën a amal solo mooy fexe leen ngeen lire livre bi quoi ñi ko mën a lire ku amul loo jëndee livre bi wala dara boo ñu waxee ñun nañ la jëndal livre bi amul problème boo ñu ko waxee rek nañ la ko jëndal entre parenthèse ma fàttali ko gis nga gars yi pour dire que benn instant lii parenthèse la quoi damay gis yenn gars wu Sonko ñu naan ñoom Pastef la ñu bokk benn instant ñu ñëw commencé bi livre bi génnee ñuy critiquer am na ñu ci def comme ñoom Tunkara keroog def na ci émission dañ ma ko wax déglu ma ko mais dañ ma ko wax di critiquer Thierno dama leen di wax benn affaire gis nga ñi nga xam ni ñoom fekkee nañu damay tudd ay turan Tamsir Bathily bi yor massification ay ñoom Ousmane Abdoulaye Baro ñooñu ay nit yu baax lañu yoo xam ni bi dara nekkulee dara lañ topp Sonko ñooñu comprendre nañu enjeu yi te ay nit yu baax lañu dama leen di wax dama leen tudd parce que ay nit yu baax lañ ñoom tamit dañ leen gis xam leen ni ñii ay nit yu baax lañu ñoo nekk di ànd ak Sonko ah justement Ahmed Gaye kii en aéronautique la kii def ma ne aviation aéronautique Thierno Alassane Sall dinaa si ñëwaat gis nga ñooñu bi livre bi génnee ku mel ni Tamsir Bathily dem na jënd lii ba pare fexe am autographe am na lu rafet aussi benn geste bu ku mel ni Baro mës a def ñooñu dañu boole quoi ñooñu ñooy xam fan la kii mais nag dafay am ay ma riirandoo yoo xam ne dañu nekk si kii déjà bu ñu liiree livre bi sax duñ ko comprendre parce que livre a été élaboré en français donc gars yi buñ leen nax am na ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax buñ leen nax quoi ñooñu duñu ci dara gis nga ñi nga xam ne dara lañ ci ah ñooñu ñoo ngi ànd xam nañu ñooñu dañoo gisee Thierno Alassane ak Sonko booy Thierno Alassane la dañaa ñëw di ko seet d'après informé xam nga raqam laa bëgg wax quoi quand je dis booy raqam quoi dañ daan toog ñoom ñaar di waxtaan seetante ñoom ñaar ñooñu ñoo bokk famille ñoom juge dem ñoom ñëpp am na lu leen connecté ak ñoom ñëpp xam nga am na lu leen kii mais nag bon ay nit yuy ànd la ci politique peut-être benn instant dina kii dina gisee ni mais pour le moment li leen xaw a kii peut-être loolu sax la ñu war a woowee secret d'état waree ba mais pour le moment li am solo mooy ñooñu ah ñun peuple ñoo leen war a imposer ñu ànd parce que ku ci nekk si ñoom tamit am nga ay valeurs yu doy waar yoo xam ne yaa ngi moom peut-être nag parfait woo yàlla rek moo fi parfait man mënuma xaar benn leader politique mënuma xaar ci yow nga nekk ko parfait parce que boo parfait kat yàlla ngay mujj a nekkat moo tax boo defee erreur man dañ fay toog am na benn instant damay ñëwale Sonko lii teg mais je m'attends pas à ce qu'il soit parfait je m'y attends pas mais bu defee erreur dama ciy wax
parce que suñu diggante ak suñu borom la Thierno Alassane li ma gis laa leen di wax te li ma leen di wax nii mooy dem leen ngeen xoolal seen bopp kan mooy Thierno Alassane mais léegi question bi mooy pourquoi ñi mel noonu kenn du leen promouvoir question boobu la ñuy posé suñu bopp. pourquoi ñooñu kenn du wax seen wax pourquoi ñuy bàyyi ba mel ni Mamadou Dia ñu tëj ko ba muy bëgg a dee ñu bàyyi ay années plus tard ñuy soog a xam Mamadou Dia pourquoi Cheikh Anta Diop nekkoon RND Pikine ñun ñu nekk foofu di plané maa ngi rappelé école primaire temps yi dañu daan jël enveloppe vote yi mais on n'avait aucune idée de kan mooy Cheikh Anta Diop et il était là-bas à Pikine la ah mais dañu dem des années ba ñooñu génn àdduna ñu ñu soog a wax kat ñan ñooñu ñooy ñan maintenant loolu dafa war a changer gars yi te pour mu changer ñun ñoo war a gérer job bi. léegi nag pour ñëw carrément ci livre Thierno Alassane Sall bi waa ji man du ma fi nekk di wax sax parce que bëgguma nekk comme yenn gars taggaate xam nga loolu dafa nekk Sénégal affaire taggaate man a parfois on a même pas envie de parler de parce que ay tekkatu di lii quoi taggaate rek lañ fi nekkee dañ lay tagg fekk sa xaalis rek la ñu bëgg donc bëgguñu sax wax ci yooyu mais li ma leen ñaan fexe leen ngeen lire livre bi ku mënul jënd livre bi contacté ñu dañ la jëndal livre bi nga lire ko loolu laa contacté ñu nañ la fexe ñu indi la livre bi parce que ñun loolu mooy suñu contribution man ak ñeneen ñoo xam ne ils sont prêts surtout yenn soldats 313 yi nga xam ne ñu nekk si diaspora ils sont prêts à le faire parce que dañoo gis benn bien ci biir te pourtant am na sax ñoo xam ne pourtant Sonko la ñu àndal mais ils sont prêts à le faire parce que bien la ñu gis ci biir gisuñu ay yenn différents ay li ñuy diviser suñu benn ennemi la ñu am mooy Macky Sall ak son groupe ak l'impérialisme occidental ñooñu ñooy suñuy ennemi il faut que ça soit clair. gars yi waa ji génn na livre damay tegal ngeen déglu d'abord ngeen déglu lii yàgg na tuuti pour ngeen gis gars yi nu ñu nekkee ay saay-saay quoi ok léegi damay tegal ngeen déglu one by one xam naa damay dindi casque bi une seconde donc voilà. Je soutiens et je maintiens que je démissionnerai. Et le plus grave, Les démissions. vous savez, écrire un acte de papier ou dire je démissionnerai, c'est plus simple. Mais dire au président de la République, les yeux dans les yeux, ainsi qu'à son Premier ministre, que je refuse de signer le contrat parce que ce n'est pas dans l'intérêt du pays, ça je pense que c'est plus fort. Celui qui peut le plus peut le moins. Celui qui peut le faire, dire au président de la République, les yeux dans les yeux, que je ne fais pas ça parce que ce n'est pas dans l'intérêt du pays, peut bien lui balancer une lettre de démission et partir. Donc, je pense qu'en ce qui vous concerne et qu'en ce qui concerne le peuple et l'opinion, la question doit être définitivement close. Ce qui est plus grave, c'est que M. le Président de la République a révélé les raisons pour lesquelles il a une préférence sur Total. Il a bien dit que c'est parce que la France te donne de temps en temps des sucettes. 65 milliards pour payer les salaires, 100 milliards pour ceci et cela. Donc après bon vidéo bi moo ngi ci net bi après boo leen bëggee mën ngeen ko déglu wala wala xoole YouTube ngeen ko gis wala nga bañ a kii rek ñu yónnee leen ko right donc da ngeen li mu wax dañoo wax lu tax mu démissionné parce que loolu la woon quoi ay wax ok dafa démissionné lu tax mu démissionné moom mooy dafa démissionné leer na quoi parce que ñoom Macky Sall dañoo ñëw ñoom en tant que sbire de l'Occident gis nga déjà moo ngi France moo ngi dem na France plutôt mais wax ak Macron affaire lycée quoi ñu ki lycée xaw ma lan la benn lycée Louis le Grand xaw ma lan ay connexion loolu beneen kii la bëgguma ko ubbi mais pour ngeen gën lan la négocier ji quoi xam nga lan la négocier ji donc parewul sax moom quoi moo ngi continuer comme ni mu waxoon tirailleurs yi sénégalais yi te France daan nañu jox affaire yabaate yi mu fa waxoon xam yéen a ngi koy fàttali ko léegi Thierno Alassane nee na dafa démissionné parce que mais contrat te waa SAR benn société africaine de raffinage mais ñoom ñoo d'après seen recherche sax ñoom seen bopp ils ont vu que mais offre yi ñu am ay ñoom Cosmos ak ñeneen ña mais ñëpp y a 4 compagnies yoo xam ne ñoom seen offre moo gën a am solo gën a am doole bu Total Macky Sall jaar fële bu ko jox waa Total français yi te moom comme ni mu ko waxee léegi Macky Sall laa di après nee na oui parce que France moo ñuy jox ay tàngalmante de yenn saa yi de temps en temps parce que moo ñuy corrompre rek amin moo ñuy dimbali man corruption laa ko tuddee bien sûr yenn saa yi moo ñuy dimbali di ñuy ñamal bu ñu amee xawee am mu ñamal ñu mais ñun kañ la ñuy keer suñu dignité kañ la ñuy rompre ak France quoi kañ la nan la président di toogee en 2020 avec tout ce qui s'est passé depuis ñoom Cheikh Ahmadou Bamba fi ñu jaar ak France
souffrance yi ñu jaar ak France depuis ñi ñu rey biir kii la yi France rey depuis ñoom Faidherbe bi ñu fi rey ñu jóge fa ba ci niñ fi tegee Senghor indi éliminer Mamadou Dia éliminer Cheikh Anta Diop ba récemment ni ñuy reyee ñoom Sankara ni ñuy gérer ñoom Gbagbo loolu yëpp am fi ñu continuer di deal ak benn système bu tudd France de toog sax di ko défendre mais y a problème quoi y a un grand problème boo xam ni ñun ñoo ko war a gérer en tant que peuple encore une fois parce que ñun ñooy doole bi bu ñu yeewoo rek xool ñi ñu fi war a dugal ñi ñu war a fal amin le tour est joué maintenant loolu la wax moom ah déggu leen bu baax dégg ngeen bu baax xam nga wax bu jaaree yoon ci xol lay dem maintenant dama bëgg ngeen déglu lii c'était en 2018 ngeen déglu Boun Abdallah Dionne déggu leen moom ay waxam lan la wax moom déggu leen bu baax moom bi ñu ko posé question. Remettre vraiment en cause votre gouvernance sur les valeurs. Un de vos anciens ministres a créé la République des valeurs. Il vous a reproché nommément, vous, Premier ministre, mais remettre vraiment en cause votre gouvernance sur les valeurs. Un de vos anciens ministres a créé la République des valeurs. Il vous a reproché nommément, vous, Premier ministre, d'avoir signé le contrat avec Total dans l'ignorance totale des enjeux. Vous répondez quoi? Non, je pense que... Et qu'il a démissionné alors, de votre gouvernement. Non. Vraiment, je suis pas venu ici, je pense, pour sortir... voilà, pour parler de l'activité gouvernementale, de comment ça se passe. C'est pas ça qui intéresse les Sénégalais. Ce qui les intéresse, c'est la perspective qui est offerte par le président Macky Sall. On est un jour d'anniversaire, nous célébrons. C'est sa 6e année à la tête du pays. Quel message porte-t-il et quelle est la pertinence de ce message? Qu'est-ce qu'il a réalisé? Je pense qu'on est là pour cela. Maintenant, comme vous en parlez, moi je me dérobe pas au nom de la vérité. Premièrement, ce monsieur n'a pas démissionné. Il a été démis par le chef de l'État devant moi. Nous étions 3. Donc ça, je tiens à le dire. Monsieur il n'a pas démissionné. Je oui, dis c'est moi, monsieur, je prends la responsabilité. Ce monsieur n'a pas démissionné. Oui. Il a été démis pour des raisons non liées à des valeurs, mais des raisons de performance. Quand on vous donne un objectif et vous allez à Paris, vous travaillez avec des équipes de Total comme d'autres, vous rentrez à Dakar, un objectif est donné en matière de délai. Les services de Total viennent des mois ici, travaillent avec les experts sénégalais. Les textes sont prêts. Et quand les textes sont prêts, vous demandez 15 jours de plus au Premier ministre. Parce que vous demandez que y a une incidence financière, que tel ministre puisse regarder, alors que nous avons pris l'engagement et invité même les partenaires en question pour que après que ce travail soit terminé pour signer. Si vous êtes un manager, c'est la décision. Si vous n'arrivez pas à décider, le chef de l'État n'a pas besoin de tels collaborateurs. Et le chef de l'État a démis ce monsieur. C'est ça la réalité, au nom de la vérité historique, et il le sait. Qui demande une commission d'enquête parlementaire ou un jury d'honneur? Mais il n'y a pas de jury d'honneur, il n'y a aucune vérité ou cachée. Ok, dañoo ko déggandoo waaw je pense que ñoo ko déggandoo nee na way ay affaire de waaj la ay performance am daal ñoo baaxul nangam moo tax moom daal dañ koo dàq daal ñoom dañoo dàq Thierno Alassane Sall monsieur Boun Dionne d'abord bu nekkee ak maa bëggoon xam nga ñoom nag ci yeneen planète sàcc yeeg planète nekk ci jigéen ñeeg ñooñu ñoom fa la ñuy dund donc mafia bi mooy waa Séné mafia donc il ment mal Boun Dionne tu n'es pas qualifié pour être premier ministre parce que tu vas être un menteur mais déjà tu mens mal t'es pas un bon menteur donc yow moo tax mu doon feccam yu bizarre yooyu booy di ko wayal bun moo ko yor xam nga li ma la excusez le terme mais c'était ça en fait parce que xamuñu sax comme c'est des gens qui n'ont pas fait la rue en fait il a pas fait l'école de la rue quoi moo tax da ngay xam ni gis xam na yéen a gis courbe wax ji courbe bi nu muy genre mel ni lu sinusoïdal noonu parce que c'est pas un bon menteur quoi
xam nga affaire dafa feeñ léegi nag pourquoi affaire bi mu am solo mooy tey bi livre Thierno Alassane bi génnee xam nga dégg ngeen membre Ibrahima Kane mu ne mais Thierno Alassane dafa nañu benn enquête parlementaire na waa kii gérer affaire yeeg yooyu ñoom gis nga moom mu dérobé wu mais non on n'a pas besoin whatever right ok maintenant mais Thierno Alassane génne na livre am mu andi preuve yu palpable mooy andi parce que werante xuuxaan la tekki tubéy la du question ni ñoom ñaar dañoo am ay benn kii bu personnel bu privé entre ñoom ñaar ñoom ak moom Thierno Alassane ak Macky Sall non c'est pas un truc privé c'était loo xam ni mais affaire u Sénégal la loolu dañ ko war a teg sur l'espace public ñu wax ci bu fekkee am na ay lëj-lëj parce que nous sommes bu doon France wala whatever waaw mais ñun dañoo nekk peuple boo xam ne dafa dund néocolonialisme di dund néocolonial di dund colonisation ba tey ay chaînes yi ñoo ngi fii ci suñu dirigeants yi par exemple nous sommes dirigés par des présidents renégats yu mel ni ay Senghor ay Abdou Diouf ak ñoom Macky Sall donc dafa am yoo xam ne par rapport ak combat bi ñuy mëne il faut ñu xam ñan ñooy renégats yi ñan ñooy traîtres yi ñan ñooy collaborer avec l'ennemi ba léegi ah incha allah Babacar waaye yow moom loo bëgg incha allah naa la jël incha allah léegi nii bu neexee yàlla Babacar Sadikh ok donc il faut mu leer quoi il faut mu leer nañ wax de dëgg léegi nag génn na livre mais SMS déjà le gars pour vous dire qu'il n'est même pas c'est même pas un bon menteur xam nga nan ngay defee yenn affaire ngay bàyyi trace boo nekkee mën nga fen bandi nga am na yoo xam boo koy def doo bàyyi trace mais ay SMS mais léegi nag mais comme que egg na niveau boobu Thierno Alassane génne SMS yi teg si taabal bi jël ko kii ko def ko ci livre bi léegi kay pour wax ji mooy ñoom léegi ñoo ñu war a wax ci SMS yi WhatsApp ci SMS yi mais xam fa la gaa yóbbu débat bi non ay SMS c'est privé nangam bu nekkoon ñoom ñaar dañoo xëccoo benn gel wala ñoom ñaar ñu lebalante benn 1000 francs entre ñoom c'est privé mais lii affaire u Sénégal la dañ ko dafa war a leer parce que dañ leen fa teg pour ñu liggéeyal ñu léegi nag ci biir loolu aussi am yeneen saytaane mooy les xam ñoom dañoo am ay bulldog quoi mooy ñoom ndaw soosu maam góor Jazaka la jabaram bi la je sais même pas comment elle s'appelle la dame là xam nga déjà déséquilibre bi daf may jaaxal quoi d'un point de vue intellectuel parfois doo comprendre yàlla moo xam yàlla lii day wane rek yàlla am na te yàlla wax dëgg yàlla sëy moom ca aras lañ koy binde loolu daal am na ñoo xam ne ñoo ñu koy prouver parce que y a un fossé entre les deux quoi xam nga ñaari kii nekk député kii nekk whatever I don't get it man bokk I don't know te bëgguma juger yooyu jullit laa bëgguma dugg ci yooyu mais y a un fossé entre les deux d'un point de vue intellectuel ak programme yi nekk subconscient yi je n'y comprends absolument rien ñenn ñi bu ñu toogee seen kaw lal yi lan la ñu war a waxtaan loolu daf may jaaxal quoi anyway loolu parenthèse la Fatou Thiam xaw ma xam nga ñooñu dañuy ñëw di wax ah nga gis ñeneen ñi yenn ministres yi nga xam ni ñooma dañu trembler devant Macky Sall ak Marème Faye Sall dañu lox pas parce que dañoo ragal Macky de mais pour perdre seen place loolu way chef xam ngeen way chef ay ñoom Daouda Badiane ah you know say non damaa jum ma ne Daouda Badiane kii l'autre là maa joor yi am may réer comment il s'appelle encore beneen ay gars yi tellement ay ñoom kii doon kii ak waa ji rek tellement il m'énerve mépris moo tax kii ma seen tur yi sax waa ji kii doon xeex ak ci Cissé Lo la temps yi passé ñoom Yaxa Mbaye ñooñu noonu ñoom ñooy génn di wax fii xam nga du n'importe quoi ay amul mais dañuy yóbbu débat bi ci yu ñàkk fayda quoi en fait mais débat bi fi ñu ko war a teg mooy almaxtaar mais nañu wax ci kii SMS yooyu dëgg la wala dëgg mais Macky Sall da nga jox kii total li Thierno Alassane wax ci livre dëgg la wala du dëgg ñun en tant que peuple ñoo war a imposer gars yi mu leer combat boobu la ñu war a mëne parce que lii ñun suñu business la maintenant pourquoi mu garaaw mooy déggu leen ma bu baax li ma leen di waaj a wax man de mën naa am sama benn sëriñ sama xalif ma nekk murit wala ma nekk tijaan ma nekk laayeen ma nekk ibaadu rahman ma nekk salaf loo mënta nekk am naa benn kilifa am naa papa am naa yaay ñooñu dama leen a bëgg parce que ñii dama leen bëgg daal Sénégal ah xam nga li may wax right mais ñoom ñëpp ay sénégalais lañu ñoom ñëpp ay sénégalais sama yaay ak sama sëriñ yeeg ak sama raq yeeg sama doom yi famille bi ñoom ñëpp ci l'ensemble Sénégal ñoom ay éléments lañ ci du dëgg
bu nekkee Macky Sall daf ñu jaay Total bu nekkee daf ñu fen comme ni fen yi leeree nii ce qui veut dire que fen na sam papa mais man mën naa bàyyi fen bi jàll amul problème parce que man damay nekk ci seetaan bu may seetaan Messi ak Ronaldinho bu may seetaan match yi garaawul dëkk bi la fa xew garaawul amul problème right mais bu fekkee ni man damay soucier wu ci ñi ma bëgg damay soucier sama réew mais mënuma nangu ngay fen sama yaay mënuma nangu ngay fen sam papa man mënuma nangu ngay fen sëñ Muntaxa mënuma nangu ngay fen xalif général des Tidianes wala des parce que ñoo ñëpp ay Sénégal te ñoom loolu la ñuy def dafa am ay kilifa yu nekk ci réew mi mais ñoom ñëpp la ñuy fen est-ce que ñun war nañ nangu loolu en tant que peuple c'est ça la question bu simple la poser pour vous dire que dama leen bëgg attirer seen attention ñu bañ a xeeb li gars yi di def gravité bi quoi c'est trop grave quoi buñ ko xool ci damay attirer loolu c'est juste pour peese gars yi gis ne fen yi dafa doy waar dafa nekk lu bon lu doy waar daal ñu pare loolu ñu mel ni Aïssatou Diop Fall benn journaliste boo xam ay carnet d'adresse parce que du question ni parce que dama gis mu ne you know bu kenn lire livre bi nangam mais Aïssatou Diop Fall man maa teg 2 millions ci table bi 2 millions na ñëpp nekk seede nañ jox Aïssatou Diop Fall benn paragraphe du livre de Cheikh Anta Diop nañ jël benn page d'un livre whatever livre boo leen jël de Cheikh Anta Diop wala d'Aimé Césaire wala ñu jël benn livre d'Émile Zola Germinal wala ñu jël livre Thierno Alassane Sall bi nañ ci jël benn page ñu ne Aïssatou Diop Fall defal ñu commentaire suivi nañu defal commentaire suivi na lire affaire bi mu defal ñu xoolal teg nañ 2 millions ci wallahi bu amee 12 wala 11 bu ko amee ma jox leen loo leen bëgg ci adduna bi dama leen bëgg wax ñooñu du ko bu nekkee ñeme na relever défi bi wallahi du ko def parce que dafa nul elle est nulle ñooñu dañu naan way journaliste la mais am na ñoo xam da ngeen doon bokk classe bi ngeen bokkee classe xam nga ni kii léegi lii la wala lee la mais comment man xam nañu te ñoom seen mention yi ñu am ay Aïssatou Diop Fall ay passable quand même man après yow nag léegi nag li may wax nii c'est juste pour ngeen comprendre xam nga dafa moo koy wax parce que dafa osé ñëw mu ne waaw bu kenn lire livre bi mais yow yaay kan Aïssatou Diop Fall yow yaay wax nit ñi li ñuy lire rek luñ dul lire tu n'existes pas. Fais-nous des émissions en français yoo xam ne da ngay inviter de grands intellectuels ngeen débattre en français France bi nga xam ne parce que le programme wax français bi parce que le livre là livre ñu bind suñu réew yi sont élaborés ci langue française lañ koy élaborer donc yow même boo ko liree même bu ñu la expliquer doo comprendre Aïssatou Diop Fall tu vas pas comprendre même bu ñu la expliquer doo comprendre soo ngir yàlla bu fekkee da ngeen toog ci télé bi ngeen osé wax nit ki accoucher benn œuvre aussi colossale bu waa ji ba fa joxe si autant d'informations utiles bu kenn lire livre bi mais c'est grave quoi du question mais xam lan moo grave mooy mais le fait que mu oser quoi mais lan moo leen may fit ñoom quoi may ñuy toog ci mbooloo mais di oser wax yenn nii mais lu leen may fit man loolu mooy sam problème ñooñu lan moo leen may amin dañoo nekk si benn nuage di planer xamuñu réalité adduna bi xamuñu mais lan moo leen may fit da ngay toog yenn saa yi façon boobu noonu nga dégg la ñu toog en public di wax yenn wax yoo xam ne mais dama naan mais attendez waa kii moom papaam ginaaram moo ñu nen wala ñun moo ñu dàq jàng wala ñun moo ñu dàq whatever ñun ñoo ngi fa lañ nekkoon jamono ñoom Boubs ak ñoom Jules Junior ak yooyu ñun fekkee nañ ko da ngay laaj ñoom Demba Siley Dia le journaliste la laaj ko bi muy bind ci Rapadio xam nañu you know what I'm saying xam nañu you know what I'm saying donc nañu waxante dëgg bu nekkee ñoom ñeme nañu ay Aïssatou Diop Fall toog en public di wax yenn wax yi mais wallahi ñun war nañ xoolaat suñu bopp ñun yàpp nañ ñu quoi ñun yoon war ne kii de yàpp nañu wax dëgg yàlla yàpp nañu non yàpp nañu quoi ñoom ñooñu ay Mame Gor Diazaka xoolal ñooñu ñun da nga fekk jamonoy Bamba Ji Fall quoi ñu doon BMG Rapadio xam nañ Bamba Ji Fall c'est le Bamba Ji c'est agréable mais xam nañu bu ñi ñëwee what's gonna happen moom en tant que ancien manager whatever fekkee nañu you know what I'm saying on était là mais kooku léegi mooy wax ci politique di décider quoi di wax fii di problème bi mooy xam la mooy problème bi yéen ñi leen di jox di leen tendre le micro pour ñoom ñuy wax wallahi yéen war ngeen xoolaat seen bopp yéen tamit
Mame Goor Diazaka ban njëriñ yéen ban information da ngeen bëgg mu jarle wala amin da ngeen bëgg jaay seen journaux yi wala mais arrêtez avec ça am na Sénégal ñàkkul ay borom xam-xam jël leen micro bi ngeen tàll ko borom xam-xam yi bàyyi leen ñooñu mais ñun tamit en tant que peuple nañu bàyyi saa yi ñu tàllalee ay ñooñu ñu ñàkk fayda ñooñu ñoo xam ne bi nit ñi di jàng ñoom ñoo ngi dem di billet égat wala di naawale ay parents ñuy jàng bay bëgg a dee après ñu ñëw fi bëgg leen parce que seen làmmiñ dafa neex mais il faut ñu éliminer ñooñu ñu dem ci ñi nga xam ne dañoo nangu woon jàng parce que Sénégal dañoo contexte bi mooy il faut ñu encourager woon xale yi pour ñu jàngi pour ñu respecter école xam-xam moo yor réew il faut mu mel comme ni mu doon mel benn instant au moins ñi ñu nangu woon nañ jàngi au moins boo dekkee 6e da nga daan doser wane ne way today is English kay bi quoi wane ne 6e da ngay doser ci koñ bi parce que da ngay jëlal saak sax nga ne papa bëgguma saak bi pour doser parce que jàng dafa amoon njëriñ mais tey bi Ablaye Wade ñëwee commencé promouvoir ay yenn kii foofu la affaire yi yàqoo ñun nag dañoo bëgg affaire yi dellu bu fekkee nu ñuy delloowaat ci nu muy delloowaat ci mbir yooyu bu fekkee ni ñun ay ñu médiocre ñooy nekk star yi xale yi lan la ñuy gis xale yëpp bëgg nekk star parce que ci lañ toll boo waxee sa doom demal jàngi mu ne papa jàngiwu ma dama jàngi ndax nga mën a nekk kilifa ci réew mi mooy la papa jàngiwu ma xanaa gisoo Mame Goor Diazaka papa loo koy wax donc ñun ñoo war a fexe def pression ci ñooñu nga xam ne dañuy jox ces médiocres là dañ leen di tendre micro bi loolu moom il faut absolument ñu taxaw ci maintenant pour ñëw si beneen point bi ñuy wax ni ñu naan secret d'état gars yi dañu naan secret d'état ñu ne waaw Thierno Alassane daal waroon wax ci yenn yi parce que dafa am ay secret d'état mais saa waay defe naa ñun dañu yem ci expression yi rek quoi secret d'état SECRET espace D apostrophe état léegi ñun fa lañ yem mais est-ce que dañuy réfléchir ci terme bi comme ni ma ko commencé wax ji mais terme yooyu fan la jógee quoi expression yi fu mu jógee secret d'état sinon yan concept la mais rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw yàlla yónni ko mission wax yi bi di am quoi wax yi mooy kenn du xam li xew moom rek mooy affaire di wàcc ci moom mu ñëw mu gis ñoom notable Makka yi mu négligé benn gumba Ibnu Maktum radiyallahu anhu yàlla est-ce que dafa ni secret d'état ñëw wax ko benn xadis boo xam dañ koy nëbb non waxu ko secret d'état de dafa aaya bi dafa wàcc ñun ñëpp ñoo ngi koy jàng tey sura Abasa mais rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom en tant que leader bi mu ñëwee son fils adoptif moment bon son frère en religion yàlla leeral na ko mais moment boobu dañu wax Zayd c'était son fils adoptif yàlla ne ko bu fasee jabaram bi yow tax ko xam yàlla ay testam la yor xool kan mooy ñeme wax bu doon ñun suñu langage astafurlah suñu langage tey suuf lañ koy tuddee suuf xam ñun moom dañoo doy waar moo tax mais déjà loolu wane na ni rasulullah mii yàlla moo ko yónni parce que bu du woon loolu moom aaya boobu daf koy nëbb bu dul woon ni yàlla moo ko yónni loolu dafay prouver ni yàlla moo ko yónni mais bu dul woon ni yàlla moo ko yónni mu leer wallahi aaya yooyu suutul ahzab aaya yi du wàcc da koy nëbb parce que loolu prouver na ni kii yàllaa ko yónni mais est-ce que yàlla dafa ñëw woo ko une pet ne ko mais nag xoolal na nga kiyee ni Jibril ñëw ne ko yàlla nee na kii ni mais secret d'état mais kooku moo ñu gën a nekk leader ci adduna bi ba mu daj amul ku mës a mën a nekk mooy premier leader ba adduna di jeex am na yoo xam ne yàlla daf koy menacer sax te menaces yooyu ñoo ngi ci biir alxuraan bi ñun ñëpp a ngi koy lire justement baxaw c'est renfrogné yàlla di décrire kii ne leader nga mais am na yoo xam amul secret léegi nag mën na am secret par rapport ak nit yi par rapport à un timing ñu ne telle information bu génnee ni ko nit ñi di génnee mën nañ paniquer mu conséquences yi metti loolu mën na nekk un secret mais ay sàcc yuy sàcc donc waa ji yow mën nga sàcc léegi nag nañ ko tuddee secret d'état mais ñun est-ce que ñoo ngi réfléchir saa waay man dénk naa la réew mi yow géral réew mi géré ko man maa doon ñafe Macky Sall ñun ñoo nekkoon fii di xeex ci mbedd bi pour mu falu ñoo doon xeex ci mbedd Sénégal man ñun bokk même ñu am nañu xeex Sénégal mais ñun suñu xeex la ñu xam fii ci dem leen laaj Matador ak Alioune Sané bu Y'en a marre kam moo doon taxaw fii di xeex ak nervi Ablaye Wade yi waaw dem ba police porte plainte après dem ci kii seen nervi la yi ñoom Ablaye Wade yónni woon dem ba ci seen biir kan moo defoon loolu ñoom la wala laaj leen dama leen di wax dama leen laaj Matador ak Alioune Sané juste pour vous dire que lu neex mënoon na fa ama que dañoo xeex pour kan ku nekk sa bopp nga xam tamit pour Macky Sall falu te ku nekk am na loo def tamit pour Macky Sall falu ku nekk ci ñun soit da nga jóg voté ji
soit da nga jóg mais am na action boo def pour Macky Sall mais kooku dina ñëw dinañu fen ñu noppi ñu ne way secret d'état beneen waaju nañu ki ngeen fal de daf leen di fen jaayaat na leen tubaab yi ñan ñooy tubaab yi mooy ñooñu doon ennemi Omar Fouti yooyu noonu ñi jàppoon maam Cheikh Ahmadou Bamba ndeysaan yóbbu ko ay exil di ko sonal 32 ans résidence finale tubaab yooyu noonu ñoo fi nekk ba tey jël na seen pétrole dem mu jox ko jébbal ko tubaab yooyu léegi nag ci biir am na ko tudd Thierno Alassane Sall nee na man fen bi duma ci ànd fen bi duma ci ànd donc damay démissionner du ma signé kayit yoo xam dafay jaay sama réew gars yi ne non secret d'état beneen bi mooy am na ñoo xam dañ naan non Thierno Alassane bokkoon na ci système bi nangam bokkoon na ci après dafa génnaat waaye amul lu mu wax parce que système bi la bokkoon nangam rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Médine du dafa gis ne waa Banu Qurayda ak Banu Nadir ak Banu Qaynuka ñi nekkoon Médine juif yi nekkoon Médine mais ay juif lañu judaïsme lañ topp am nañ livre Moussa la ñuy topp donc ñoom am na lu bëri sikkim beeg yooyu ñun ñoo ko nduróole am na lu bëri loo xam donc bi ñëwee suq bi marché bi mais jullit yi ak juif yi ñoo bokkoon marché mais qu'est-ce qui s'est passé après dafa dem ba gis ni bi mu gisee ni ñii de waylun lil mutaffiffiina allaziina izaa ktaaluu ala naasi yastawfuuna wa izaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun bu ñu ko gisee mooy ñoo ngi def ay yenn unbalance yi waxuma aaya boobu nag ci contexte boobu la wàcc dina leer balaa gars yi di corriger waate oustaz yi xam li ma la mais ça les engagé ñoom même chose lañ doon def xam nga même chose lañ doon def donc dafa ñëw mu ne jullit yi waa kii nañu créer suñu marché ñu dem ba mu ne sikkim yi bu leen taayati seen sikkim yi à la manière de Banu Qurayda ak Banu Nadir seen waxuma la daal mais même sikkim yi léegi na am différence ñu nag ñoom Rasulullah sax wanewul yoon bi mais bi mu ñëwee dafa mel ni Thierno Alassane Sall dugg na bi mu gisee ni affaire bi doxul mais dafa retiré wu donc alxuraan répondre na question yëpp bu ñëwee mu ne ñu ne secret d'état Rasulullah salaam mu ne Fatima Zahra doomam bi wallahi Fatima boo sàccee nañ dagg sa loxo moom du ci mën dara dañu dagg loxom mais xam la may question bi fan la ñuy daggee loxo bi mais en public mais en public la ñuy daggee loxo yeeg yooyu lan moo fay secret donc ñun nañu xoolaat concept yooyu jóge ci tubaab bi nga xam ni moom tubaab bi moom au moins il a eu la chance d'avoir à bas âge la possibilité et l'opportunité de lire des œuvres des penseurs yu bokk ci ñoom comme benn Jean-Jacques Rousseau bu leen di wax ne le contrat social ñu lire ko benn Montesquieu bu leen di wax mbir yi seen dëkk nu muy ils ont eu cette chance mais ñun dañoo nekkoon victime esclavage colonisation gars yi ñëw école des fils de chef yi ñuy dox selon un programme occidental mais tubaab bi whatever ñoom mën nañ ci génn mais ñun dañ ci process bi lañ nekk pour réhabiliter wu donc ñun suñu réalité du benn ñoom tubaab yi bu leen neexee ñu ne secret d'état parce que ñoom dañ doon tabax ay briques di gis ay erreur di ñoom par rapport ak ñoom la ça les mais ñun lan mooy secret d'état ñun de wax dëgg yàlla bi ñuy nekk nit ñun africains yi prison sax amul woon biir Afrique prison amul woon mooy temps boo weeree da ngay génn réew mi dem sa yoon da ngay exilé wu ndax gàcce loo teg sa waa réew wala nga xaru comme japonais yi waree fa loolu amul woon biir Afrique parce que am na yoo xam affront yoo xam ni amin dafa doyoon waar léegi nag bu ñu demee ba léegi nit ñàkk jom sànq dégg ngeen bun joona lan la fi wax da ngeen li mu wax yëpp déjà Thierno Alassane wax na moom mu wax mais xam la mooy problème bi donc seen wax la moog Macky Sall contre waxi Papa Thierno Alassane mais problème bi mooy ñun kan la ñuy gëm quoi dañu gëm Thierno Alassane wala dañu gëm benn Macky Sall boo xam ne moo newoon du ma def autant de mandat maa waxoon waxeet Macky Sall bi fi taxawoon wax fi li mu wax yëpp fekk ay fen la ñaata yoon la ñu Macky Sall fen nañu wax di dëgg rek loo xam ne wax na ko te du dëgg léegi ñun kan la ñuy gëm non nañu dafa leer yomb quoi kan la ñuy gëm mais duñu bàyyi kii nga xam ni flawless amul benn fu mu ñu fenee waa ji man maa enquête déggu leen bu baax maa enquête wallahi bi mu nekkee ministre Thierno Alassane Sall ba léegi benn kër la am Sacré Cœur kër gi mu dëkkoon avant muy nekk ministre kër gi mu dëkkoon kër googu la dëkk ba léegi te li ma leen di wax ni def leen seen enquête man dama leen wax bu leen yem ci waxu maxtaar yi dem leen ngeen xoolal seen bopp laaj leen yomb na xam na ñu ko xam même ennemi wam yi teg leen kaamil bi ngeen teg ngeen ne loolee xam ci waa ji même ennemi wam yi laa wax parce que am na suñu xam ay ennemi la ñu mais
Abu Sufyan ay ennemi Rasulullah la ñu mais à un moment contre Héraclius kanam Héraclius dafa wax dëgg am na suñu mel noonu ay ennemi la ñu mais peut-être ñoom ñoo choisir mais nañu wax dëgg ah xam nga donc waa ji am na salaire mu ñëw mu ne salaire bi ëpp à un moment salaire dañ ko fay lu ëpp quoi dañ ko fay lu ëpp salaire am mais mu ñëw ne gars yi li ngeen ma fay dafa ëpp gars yi oh waaw affaire bi jaaxal leen li ma leen di wax enquête leen de wallahi man maa leen ne dem leen ngeen enquête salaire am ëpp mu delloo salaire bi xam nga waaw comme Farba Ngom comprendre nga jibi ah léegi nag mais c'est documenté parce que tamit du ko delloo noonu day bàyyi trace ils ont essayé de l'utiliser contre lui heureusement nante la du dëgg ak yeneen yoo xam ni man dama ni waaw kii ndekete moo ngi ci réew mi te gars yi kaa la ñu waxante dëgg waay ministre xam ngeen mooy lan ministre noos la noos ministre mooy ministre quoi Sénégal waxuma la ministre États-Unis wala France de ministre biir Sénégal waa ji bu mu ñu gën a gore waay bu mu ñu gën a gore sénégalais yi kaa ñu waxante dëgg Thierno Alassane Sall bu mu ñu gën a gore wallahi dafa taxaw xeexal ñu tax mu bàyyi kii ministre am fauteuil am boobu mu bàyyi ko parce que ñoo bañ ñu nax sénégalais yi waaye bu mu ñu gën a gore waaye la moindre des choses mooy le minimum qu'on peut faire mooy ñu xam waa ji mooy kan mooy le minimum bu ñu mën a def le minimum la le minimum ñu xam waa ji ban sacrifice la def pour ñun te dama wat fii en public laay waxee fii laay waxee ci mbooloo mi wallahi billahi tallahi dama leen ko wax fii ci ma te loolu jaral na ma wat ko ok waa ji bu fekkee ni gis ngeen fa ay salte wala dara wallahi fii ci mbooloo bi laa ko waxee yàlla na ma yàlla alak parce que mais dama laaj quoi dama laajte quoi ay ñoom même ñoom dem la laaj ñoom boo nekkee murit dégg ngeen li sëñ Bass Abdou Khadre wax si moom par exemple bu fekkee yow murit nga par exemple ah yow de changé woo mais ñu wax ñeneen ñi quoi ñëpp à l'unanimité mais man li ma jaaxaloon mooy mais waa ji moo ngi Sénégal kii ku mel ni am na te je suis convaincu que am na ñeneen ñu mel ni ñoom ñu mel ni moom biir Sénégal loolu j'en suis convaincu nañu fexe sénégalais yi ñu rëbb ñooñu génne leen ñu jiite réew mi xam nga kii Coumba Keïta mooy laajte pourquoi il était neutre pendant les élections te loolu nag moom wax dëgg yàlla boo ko laajee moom dina la ko wax parce que d'après samay enquête laay wax de am na lu leerul woon ci moom par rapport peut-être bu ma la ko waxee peut-être yow du la neex peut-être xam nga am na lu leerul ci moom lu leerul mais bu ñu ñëwee man ak yow dénkuma la réew mi am ay mbir yoo xam ni te je dis pas qu'il était un neutre anyway moment boobu man xaw ma ko woon quoi xam nga parce que gars yi nëbb nañu ko mais après da ngay gis mais dama naan mais kii fan la nekkoon quoi c'est vrai mais am na yu leerul woon moo tax sànq ma wax leen may leen je m'attends pas à ce que kenn ci ñoom soit parfait à ce que Sonko soit parfait à ce que kenn ci ñoom soit parfait wax ji nag loolu moo taxoon ma wax ko ok il faut mu leer dafa am fu ma ko teg wax ci mooy il y a des choses yoo xam ni peut-être opposition bi dina ko def mais du parfait par exemple Sonko bu àndeek Atepa ku mel ni Thierno Alassane du nangu loolu du ko nangu mais aussi moom mag Sonko peut-être moom tey ministre la woon lim ciy xam peut-être Sonko du ko xam mais li am solo à un moment aussi mooy ñoom ñaar ay gars la ñu woon Sonko da ko daan seet si et tout loolu moo ci gën a am solo pour le moment am man par exemple man d'accord ma woon parce que et je me dis que fii leen laa koy teg Sonko xamul man foofu laa koy teg xamul parce que tamit bon Sonko ñaata yoon la voyagé est-ce qu'il a fait comme Thierno Alassane ni muy duggee comme ñun par exemple ni ñu voyagé Sonko voyagé wul noonu exemple laa lay jox par exemple dafa mel ni capitaine Dièye par exemple bu ñëwee en tant que Saint-Syrien la ñëw wax ni non pareeguñu pour France mais am na moment boo xam dañ koy bàyyi moom ñu xaw ko dégg you know why parce que moom dafa nekk si biir dafa am lu muy gis dañ naan France am na arme wala ñu ne Israël ñooy première puissance mondiale mais wóor na ma ñun buñ ñu waroon arme Israël ñun dañu tiit donc loolu dafay am
benn instant aussi bu ñu waxee gars yi ne non ñun ñëpp benn la ñu il faut ñu kii nous sommes tellement et puis loolu c'est une erreur à ne pas commettre tellement omnibulé par le départ de Macky Sall que benn instant dañu def ay erreurs quoi duñu léegi nag pour mu mat pour moo tax ma leen di wax ni nit ki kenn matul ci ñoom kenn matul ok ay nit lañu duñu yàlla comprendre nga mais par exemple même Thierno Alassane li ma leen waatal sànq c'est par rapport ak jusque là mais mën na def ay erreur te c'est sûr que def na erreur loolu moom doomu aadama yëpp yàlla moo def loolu doomu aadama yi xam nga mais quand même am na kii de responsabilité yoo xam ne boo defee yenn erreurs yi c'est impardonnable mënuñu la ko baal parce que leader nga quoi que ça soit maintenant pour que comme que ñoom ñëpp matuñu man li ma gis mooy ñoom bu ñu àndee lay mat ba tey nag du mat par rapport yàlla rek moo mat mais bu ñu àndee ñoom ñëpp li nekk faiblesse su kële dina nekk qualité kële te ñoom seen biir dina am dañ nekk ay nitu dëgg yu ànd bu ñu àndee maintenant affaire bi dina jaar yoon xam nga mais am na yoo xam ni ñoom ñoo ko mën a expliquer ñoom ñoo ko mën a wax man du man maay bon Maysa Diop moo ngi naan l'amitié de Thierno Alassane Sall et de Abdoul Mbaye wóoluwuma ko gars yi gisoo man du ma ko tudd xam la moo tax l'un de mes meilleurs amis là koo xam ñu ñoom màggandoo Mbaye Fall lay depuis le lycée moom moo créé syndicat SAEMS right syndicat boobu moo ko initié xam nga moom moo doon numéro 2 Abdoul Mbaye élection yi la passé ba déjà xam nga mënatu ok dama doon wax Mbaye Fall lay dem leen booy xaaral mënatu waaw man juum naa ko jégal donc dama doon wax Mbaye Fall lay dem leen nga ànd ak Sonko booy il faut nga ànd ak Sonko mooy législative yi passé te je parle en public xam nga mën ngeen interpeller Mbaye Fall lay Mbaye Fall lay moo toppoon ci Abdoul Mbaye ma ni ko fexeel parce que mook Sonko amoon nañu relation yàgg na quoi ñoom xamante nañu avant dara di am déjà Sonko bi ñuy njëkk a daje maag moom ci rajo Maysa Mbaye moo ki yoon émission bi fat naa ne émission bi tuddoon Maysa Mbaye moo ko doon def Maysa Mbaye benn bi initié le collectif des Sénégalais de la diaspora Maysa Mbaye bu 313 moo initié woon affaire bi donc fa laa njëkk a kii y avait Sonko y avait Guy Marius Sagna je pense gars yi donc Sonko bon on avait vu que on avait des amis en commun xam nga déjà loolu la wax jour boobu oh waaw nice parce que nous avons des amis en commun xam nga donc il parlait de Mbaye Fall lay léegi nag Mbaye Fall lay mais benn jour dafay ñibbi quoi muy ñibbi bi muy ñibbi temps koor la woon ma ne ko mais boy mu ne ma fa jëm affaire mu ne damay ndogu ji quoi damay ndogu ji ma ne ko mais attendez mais boy yéen am ngeen siège right mais gars boobu Abdoul Mbaye mais am na xaalis so mënul jënd ndogu pour gars yi ndogu mu am sax tiyaaba mais non dañ ñëppay dem ndogu ji après ñu ñëwaat man leen kii du waaja kii moom du waaja après ma gis ne gars yi ñu ko nekkee gars yi mu nay la dafa nay ku nay la xam nga bon ça n'engage que lui mais daf bëgg jiite beneen bi mooy est-ce que remarqué ngeen moom livre Thierno Alassane Sall ni mu ko titré mais moo ko tey il a pas parlé de l'Élysée moom ni mu ko bi muy wax bi mu ciy kii ci Facebook dama leen ngeen lire ko il a fait exprès tëb affaire Élysée bi léegi nag benn instant bon peut-être que c'est des conversations privées mënu ma ci waxaat xam nga mais day am wax yoo xam ne génn na fa yoo xam ne c'est pas vrai xam nga c'est pas vrai wax yoo xam ne génn na fa yoo xam moom moo dem wax ko Sonko moom moo dem je parle en public mu wax ko Sonko ok il faut mu leer parce que wax yooyu lëy sama gaayen la quoi il faut mu leer man ne lëy est-ce que yow lii ak lii nga def wallahi lëy yónnee ma email yi bi muy démissionner et tout ce qui s'est passé donc mais qui est allé raconter des conneries à Sonko Abdoul Mbaye il est dangereux man boobu laa génn ci waajooju man na nag sama expérience personnelle la peut-être ñeneen ñi kii mais man bokk li ma kii la mais dafa dem raconter ay conneries ay waxu dof man j'ai les emails bii lëy di bàyyi ay email la ko yónni xam nga mais pourquoi muy dem ci ku toll ni Sonko nekk kilifa nga fay kii koo xam ne moom lay xamante nañ depuis Matousalem ngay dem di raconter ay conneries foofu par exemple c'est pas sérieux xam nga c'est pas sérieux donc tey dama leen wax affaire man mooy gars yi may loo leen may wax luy regarder peuple bi wala ku fi jéem a diriger loo may wax balaa ngay wax xoolal sa bopp de waxuma kenn na ma wax
mais lépp loo xam ne day engagé peuple bi mën na am peuple bi gaañu ci boo ma ko waxee bés boo jalgatee naa la exposé loolu moom dama ko waxaat ko te fii laa koy waxaat donc gars yi bu ñuy waxtaan ak man nañu wax affaire Messi bu leen neexee ñu wax affaire Balla Gaye daaneel na Modou Lo whatever mais affaire yi nga xam ne ça engage le peuple ay ça peut mettre en danger kii peuple bi ah non mais attends duñu seetaan tamit di noppi pour lan après suba ñu nekk suñu borom ñu ne lu tax yàlla moo ne dites la vérité même ça doit être contre vos propres pères et mères donc kii li mu wax Babacar Abdoul Mbaye il n'est pas clean quoi il n'est pas clean moo tax man du ma ko tudd mais nag ça n'engage que moi mën na am clean na pour ñeneen mën na am na leneen lu rafet lu mu dund ak ay nit mais man li ma gis laa wax waxuma nag tamit sàcc la moom du melul ni ñoom Macky Sall tamit loolu il faut que ça soit clair il n'est pas comme ñoom Macky Sall du sàcc xamalo xamee ma ko sàcc xamee mais dafa am ay jeux yu bizarre yu gars yi di jouer quoi ci suuf te instant bi kenn xamuñu kan mooy kan xamuñu kan mooy franc-maçon xamuñu quoi xamuñu moo tax ñun dañu def très attention mais Babacar donc bëgg naa la dugal la nay def envoyé ma kii ma dugal la Babacar Sadikh xam nga donc gars yi man daal li ma leen ñaan mooy dem leen lire livre bi daal dem leen ngeen lire livre Thierno Alassane Sall te waa ji bu mu ñu gën a gore quoi bu mu ñu gën a gore man daal loolu laa leen ñaan il s'est sacrifié pour ñun au moins le minimum mooy ñu xam lan la sacrifié ça c'est le minimum bés bu jalgatee fii la ñuy toog ñun ni ñuy waxee ni noonu la ñuy toogee wax leen dëgg wax leen li ñu xam bopp bés bu jalgatee laa waxuñ nag en tant que nit mën na jalgat def erreur parce que l'erreur est humaine mais yenn jalgati yi nga xam ni comme ni gars yi comme ñoom Macky Sall seen jalgati yi ñuy jalgati ni ak ñenn ñi genre jalgati yooyu nañ fi toog ñu wax ci mais wax dëgg yàlla man ne nit ku baax laa gis koo xam ni ay waxam mérité na ñu xam lan moo xew parce que Macky Sall moo ngi fi ba léegi nekk président bi ma gën a amal solo peuple bi fexe leen ba ñoom ñu ànd Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall juge Dème capitaine Dièye ñooñu fexe leen ñu ànd peut-être ak Barthélemy peut-être xam nga ñooñu fexe leen ñu ànd man de loolu laa gëm parce que ni ma leen ko waxee sànq Macky Sall mii pour ñu jëlee ko fi il faut ñu ànd Alassane Pape Diengo donc loolu daal laa am man li may wax ci sama peuple li may wax ak yéen mooy bu nekkee ñoom amoon na ay problème personnel ci biir nañ ay problème orgueil ak yooyu nañ ko teg fële ñu ànd pour sauver peuple bi loolu dafa am solo trop beneen bi mooy lire leen livre bu waa ji lan la ñu xam li muy wax lan la waa ji nit ku baax la dañu waxante raay bu ñu nelaw comme ni ñu nelawoo woon ak ay pa Ibrahima Fall dañoo nelaw foofu dañoo nelaw ñun sénégalais yi Ibrahima Fall bu taxaw tem non dañoo nelaw dañoo nax ñoom Souleymane Jules Diop ak ñooñu nax seen émission yi ñoon def diaboliser le vieux là ba noonu lañ ko perte léegi perte nañ ko dootul ñëwaat bu ñu loolu dalaat bu nañu fexe loolu bañ ñu dalaat xam nga nañu yërëm sax suñu doom yi même bu dee dara nañu yërëm suñu doom yi parce que États-Unis ay Europe yi affaire dafay jeex te moo ngi jeex Europe moom gis ngeen jeex na gis ngeen italiens yi di ut ay beel ak gis ngeen coronavirus bi ni mu wanee États-Unis même ci boppam ni mu fragile ñëpp a fragile donc ñu dañu fexe suñu doom yi bu fii jaxasoowee ñoom ñu am pour mën a dellu Sénégal ñu mën fa dellu ñu mën a au moins liggéeyal seen réew wala ñu am fa dara bokk loo xam ne seen parents yi xam nga dinañ ci kii daal dinañ ci ok Babacar bu nekkee bëgg nga Babacar li nga bëggoon wax maa ngi xaar nga envoyé demande ma dugal la parce que yaa ngi doon wax da nga bëgg ma dugal la léegi nii Babacar tamit wax dëgg yàlla nit ku baax la moom tamit Babacar xam nga ok waaw Babacar Sadikh Moussa Fall ok Moussa Fall boo nekkee am na loo bëggoon kii dong lay déglu waaw mais kii ne Laurent Dourahil nee na ak Guy Marius non Guy Marius du candidat
du candidat ci élection yeeg yooyu donc ñi may wax ni mooy candidat yi quoi donc ñi nga xam ne bon au moins ñoo ngi bëgg kii réew mi dañoo bëgg gouverner xam nga man daal ñooñu laa gis ñooñu tam nañ fexe ñu ànd ñoom Baba Diallo am nga parole Baba Diallo waaw yàlla parole bon Babacar Sadikh laa jëm a woo nii ndax moo ngi donc li ma doon wax ngeen lire livre bi waaye lire leen ko Babacar envoyé ma demande ma dugal oh ok non xam nga rek yow moom boo laajee il faut ñu def ko quoi yow real soldier nga quoi jaajëf kon ci kanam incha allah ok hey ok Baba Diallo salaamaaleykum waaw mais dafa am benn genre écho la bon kii am na ku ne amin nee na ok yow yaa ngi dégg ah Baba Diallo waaw maa ngi dégg waaw mais dafa am benn genre écho bu muy def quoi ok xaaral ma déconnecté ma dugalaat la ma xam ndax dina tawee ok waaw léegi je pense que bon nee na c'est deux Sonko Thierno Alassane et Sonko c'est deux approches différentes que chacun connaît son bonhomme de chemin au grand bonheur du Sénégal mais loolu bu amee saa waay Macky Sall dina fi nekk éternellement c'est pas des approches mënul différente bu nekkee ñoom ñaar ñëpp lu baax la ñuy représenter moom la ñuy teg ci kanam non approche yi mënul différente même approche lay nekk parce que li ci am solo rek mooy lu baax quoi xam nga ñu représenter lu baax xam nga man objet live bi sax c'est juste pour que les gens essayent de xam kan mooy Thierno Alassane Sall c'est tout man loolu la nañu xam kan mooy juge Dème nañu xam kan mooy Sonko nañ leen xam ñoom ñooy ñan waxuma ay xamu médias yi dañu jox mais dañu war a def ay recherche ci ñoom ñëpp ñu xam leen quoi xam nga foofu laay waxee quoi yee Baba Diallo moo ngi kii moo ngi lay aat mais dafa mel ni sa téléphone moo am problème quoi mais xam naa gars yi kon comme que affaire bi ma jul kii te wax dëgg yàlla takkusaan jot na léegi xam naa dama leen di bàyyi rek ba beneen incha allah donc di wax ni rek encore une fois essayez de lire le nouveau livre de Thierno Alassane Sall lire leen livre bi xam leen waa ji mooy kan xam nga essayez leen xam kan mooy juge Dème xam leen kan mooy capitaine Dièye xam nga Ousmane Sonko moom defe naa ñi xam nañ lu bëri ci moom déjà xam nga te parfois aussi pour loolu tamit fàtt naa si ñëw mais attaques yi gars yi di attaqué mais baax na ñoom yi ñuy wax noonu seen subjectivisme bi ñuy demee ñoom parfois c'est bon quoi parce que ñun tamit Sénégal dafa am nu ñuy gisee adduna bi parfois ñoom bu ñuy wax seen wax yooyu di kii promo la xam nga da leen promouvoir day gën a promouvoir affaire rek donc ñoom nañ ko les chiens kon ne leen di aboyer rek parce que def nañ ko fi Sonko mujjul fenn xam nga donc wax dëgg yàlla essayer de connaître l'homme daal man daal loolu laa leen dimbali bu nekkee yërëm nañ suñu bopp dañ xool leader yi ñi bëgg a nekk jiite Sénégal ñan la ñu daal donc nuyu naa leen bu baax waaye gars yi di jégalu nag bu fekkee am na ay wax yoo xam ne dafa dëng wala amay exagération wala dara nga xam ni rek bon comme ni ma ko waxee sànq être humain la ñu donc dañuy juum quoi ay nit yuy juum la ñu soo maa ngi leen di nuyu bu baax waaye di leen remercier surtout pour temps bi ngeen jël pour déglu quoi jërëjëf bu leen fàtte nag 313 bi moo ngi ñëw aussi loolu laa fàtte wax 313 313 foofu rek laa yem pour le moment 313 xam nga parce que ñoom Macky Sall dinañ xam problème bi lan mooy vrai problème bi la ñan la wala lan la gisaguñ dara foofu laa yem xam nga dinañ xam dinañ gis daal wax baaxul xam nga soldiers yaa ngi taxaw incha allah jërëjëf